waa APR Fouta bu leen taal réew mi waa APR Fouta bu leen jaxase xeet bi ak réew mi waa APR Fouta amal nga leen ñu ak Macky Sall amal nga ñu ak Farba Ngom amal nga ñu ak ñeneen ñu mel ni yéen waa APR Fouta amal ngeen ñu ak yéen da ngeen am seen problème bopp ku fi taxawoon nag ne Ousmane Sonko moom Moussa taxaw di wax ni Farba Ngom dootoo nekkat end yow Farba moo tuumal boppam yéen déggul Farba lu jaar sama loxo mooy ñëw di la ko indi loolu njub la sama loxo la jaar de je prends mes responsabilités nañ ma ci woo Farba moo tuumal boppam moo taxaw hémicycle Assemblée nationale mu ne moom yàgg na jël di yóbbul am Mimi Touré Farba moo toog ak Aïssata Diop Fall déggul Farba lu mu wax fii jël na moom nga ne jël na moom jël naa maa la wax loolu jël naa lan la jël c'est ça le problème bàyyi leen jël xeetu poli di leen dem di leen jabali du leen ci bàyyi tey du leen ci bàyyi suba du leen ci bàyyi gannaaw suba personne de Farba ñoruma ñun xeet bi moo ñu ñor xeet bi ngeen di jaxase ak nit ñi loolu mooy dàq si réew mi parce que yéen ay nit ñu bon ngeen ay nit ñu yées ngeen yi bugg a ànd affaire ethnicisme bugg a taal Sénégal ku ma bugg a taal yow yaay takk jëppét man ma doon pël man est-ce que su ma gisee keneen ku bañ pël dinaa ko bëgg amul kenn ku bañ pël yi amul Farba la ñu woo na Farba dem wuy ji point bu ñu boole ak Farba xanaa kooku amul ay mboxu ak ñeneen ak ñeneen yi ñuy woo waa APR Fouta amal nga leen ñu ak Macky Sall amal nga ñu ak Farba Ngom amal nga ñu ak ñeneen ñu mel ni yéen waa APR Fouta amal ngeen ñu ak yéen da ngeen am seen problème bopp bi ngeen di am nekk si jàmm nekk si nguur gi kenn gisul leen ngeen dem ba am seen problème ngeen yéen seen problème yóbbu ko Fouta yóbbu ko si population bi nax suñu yaay yi di nax suñu papa yi ngeen ñëw leen ñii bugguñu pël yi bugguñu ñu amal ngeen ñu ak nguuru Macky Sall ñoo ci gën a sonn ñoo ci gën a loru ñëpp jéppi nañ xeet yëpp a ñu bañ ndax yéen ñii amal ngeen ñu ak pël yi xeexuñu xeexaanuñu suñu yoon nekku ci Farba la ñu woon a dem wuy ji képp kooku bëgg a def affaire de guerre ennemi ministre de l'intérieur jëlee sa responsabilité ñu ci bëri ñu ciy wax nag nekkuñ si réew mi ñii ñu ngi France ñii ngi feneen ak feneen yow nag ngay nekkee France nga ne da ngay taal Sénégal da ngay fen léegi nag yéen ñi nekk fii si réew mi Sénégal boo leen déggee ñii lu ñuy wax ba pare ngeen dugal loolu seen bopp yi ngeen ne da ngeen di génn jéem a taal yéen nguuru Macky Sall yéen a fi gën a sonn Fouta amul dara amoo leen hôpital bu baax amoo leen case de santé amoo leen centre de santé nga ne da ngeen di xeex yéen si xam ngeen xel ni seen dëkk ku fi feebar demee am asthme sooy taas sa bopp buy métti sooy taas sa biir bu may soytaas boo sojee saa soytaas lan lay defar docteur amuñ ay dara yéen ñu war a xeex lu dafa bëri ngeen taxaw fii dina affaire de Farba Ngom ñii pël yi la ñuy song fonguñu benn pël gouvernement Ousmane Sonko ñëw leen am nañu problème ñii bëgguñu di jël exemple ay Mali di jël exemple ay Burkina yéenoo bon yéenoo yées ñii dañu ay exemple bàyyi leen di comparer lu bokkul Ousmane Sonko ku fi taxaw ne ay joolaan ñoo ko doon xeexal da ngay fen waxoo dëgg nekkul Sonko kase lañ doon xeexal Sénégal lañ doon xeexal pour libérer ko si loxoy Macky Sall mii mu bon lii lépp Macky Sall moo ko fi indi andi affaire ethnicisme affaire de xeet bati vote bii passé affaire de ethnie da fiy feeñ élection législative bii passé vote ethnicisme da ciy feeñ bàyyi leen li ngeen di def di jaxase xeet bi